mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam ñu ngi rafetlu baax seen ànd ak Ferlo FM 94.0 Daara www.jolofactu.com ba ci Africa 7 rajo 90.7 mbokk yi ni ñu ko baaxoo di ko ànd yéen seen émission pencum Jolof gaaw bu jot gannaaw bu juróomi waxtu jotee ñu ànd kenn koo xam ne kii lay mi ngi fekk baax ci Jolof wala mi ngi cosaanoo ci Jolof ngir ñu waxtaan ak moom ci loo xam ne jëm na ci wàllu xew-xew xëy na askan wi bëgg cee xam lu bëri mbokk yi gannaaw bu ñu leen gërëmee tey ñu ngi ci wéy di am ci mbégte baax na daral ci Mody Ka moom Mody Ka nag ingénieur polytechnicien la ci wàllu génie civil ci wàllu tàggatam waaye moom ci boppam tamit mooy coordonnateur bu société Soudomen SAS ñu war a waxtaan ak moom ci lépp loo xam ne nag jëm na rawatina ci ndaje mi nga xam ne mi amoon nañ ko fan yi ñu génn di ab forum économique boo xam ne bi de ñu ngi ko doon amal ci njiital ki nga xam ne kii mooy Abdourahmane Ka ñu gën koo xamee ci Ngadiel di projet boo xam ne bii nag ñu bëri dégg nañu ko ndax mbooloo mi fi teewoon takku nañu lool tey nag wax dëgg yàlla mu may ñu occasion bi ngir ñu waxtaan ak moom gën a gindi ñi nga xam ñooy askan wi ñu déglu kon Mody Ka ñu ngi lay nuyu am mbégte baax dara la. waaw asalaamaaleykum Ndiaye maa ngi lay nuyu di la gërëm di sant njaboot bi yëpp di leen ziar di leen baalu àq. alors Mody Ka laa wax waaye xam naa ne bu ma ci dolli woon nguuraa gi lay gën a ñit ñi gën a gindeeku Mody Nguuraa Ka. waaw Mody Nguuraa Ka sama papa mu ngi tudd Nguuraa Ka sama papa nag cosaanam mooy Belel Kelli mu ngi nekk ci commune Nguer Malal sama ñoom maam moo di Pend Kole ñu ngi dem Belel Kelli ci at bi Alburi jàpp xeexe ak doomu ndeyam Ardo Ali Bojel donc man ci mbokk Ardo Ali Bojel laa cosaanoo waaye it mën naa wax ne ci mbokk Njaajaan Njaay laa cosaanoo ndax Siré Njaajaan doomu Njaajaan Njaay deretam laa yor moom it ndax moom it dafa ñëw jël soxna ci suñu mbokk Jengel Bey donc ci famille Jolof laa bokk. Ardo Ali Bojel bu mu demee ci Lumbi Ardo boobu mu ngi nekkoon foofu ci sama maamaati maam bu tudd Ardo Ali Jéegi Katul ci Kumbaar sama mbokk Jolof ba leen bëggee xam da ngay dem ci mbokk Juboo ñoom wala mbokk Bukar Boydo ndax Bukar Boydo ak sama papa ak doom baay lañu. mën nga dem aussi ci dëkk Wuro Ali Ndeene Dencaaji ñooñu aussi samay maam lañu boo demee ci urur be Suudu Funeebe foofu ci biir Jolof bi yëpp lii jëlee Daara Bulal dem ba Njum dem Laalooyi dem ba Lugere Colli ñëwaat ba ay barke ji ay pitel yooyu yëpp ku ma ci bokkul ci ndey rek bokk naa ci yow ci baay donc foofu xam naa ne sama cosaan la lu yàgg la. mais cohésion bi nga xam ne bi yaa ngi koy wax léegi ci li nga bokk ak ñoom Njaajaan Njaay pël ñeeg wolof yi ni ñu bokkee nekk benn depuis suñuy maam loolu force la ci biir Sénégal rek rawatina Jolof. loolu am na ku tudd Amadou Hampâté Bâ mos na ko wax xam naa ne war ngeen xam Amadou Hampâté Bâ ku nekkoon Mali liggéey na ci noska lu bëri. jàngalekat bindkat moo tax tey sax ñuy bind. langue pulaar ci yeneen alkule yoo xam ne dafa nduru ak latin kooku ne woon diversité culturelle bi ñu am ci Afrique loolu moom mooy doole bi ndax nit ñi dañuy bokk ci lu bëri xam nga bu yàgg ba pour nit ñi am jàmm da ngay gis ay buur bu ñu bokkee doomu kii day dem jël ci doomu kële kële it ñëw jël ci doomu kii bu fekkee nit ki mu ngi xalaat dem xeex ak ñële mu xam ne bu demee foofu jarbaatam la fay fekk xam nga loolu kon jàmm dina gaaw a am loolu doole la ndax doole bi dem na ba deret bi rax na aussi liggéey bi dafa ànd ndax léegi ñoom ñëpp dañuy sàmm wala ñoom ñëpp ñuy béy wala ñuy napp wala ñii bu ñu béyee ñii sàmm ku nekk soxla nga keneen ki ndax li béykat bi yor sàmm bi yoru ko les sàmm bi yor aussi béykat bi yoru ko donc obligatoire dañuy dund ñu nekk ci jàmm moo gën ci ñoom ñëpp. ñu gën ko war a suuxat nag donte ne am na fi mais ñu gën ko suuxat. loolu bu amul dara mënul am lu baax jàmm rek ci la lépp xëcc. alors mais yàgg naan ma africain nga d'abord laata ngay nekk sénégalais kon gëm nga unité africaine. unité africaine ku ko gëmul na nga seet ci États-Unis rek lan moo tax ñu développé surtout nag koo xam ne yaa ngi naan pël nga wala Haalpulaar nga xam ne
li nga xam ne moo fi gën a yaatu tey moom mooy pulaar dem na ba à l'est de l'Afrique tas na un peu partout même dans l'Afrique centrale dem na ba ñenn ñi nee nañu jege na sax ba Afrique du Sud te cosaan bi ci Algérie ak Libye la cosaano nekkoon nañu ay buur bu yàgg ci Égypte donc bu amee tey loo xam ne mën na boole nit ñi ba ñu nekk benn ci Afrique ci pulaagu lay jaar pour mu mun a am lu dëgër loolu ñu bëri xam nañ ko Cheikh Anta Diop wax na ko am na ñeneen ñu ko wax ñu ko bind ñu ci teg ay misaal yu wóor te day yàgg-yàgg dina am incha allah ndax naqar bi ñu am ci Afrique deret bii di tuuru lu dul cohésion mooy nit ñi ànd nekk benn rek moo ko mën a faj. justement wax nga ko pulaar bu ñuy xool wala ñi nga xam ne ñooy xeet wi ñoom ñoo gën a bëri ci Afrique bu ñu doon xool dëgg-dëgg mais bu ñuy xool làkk boo xam ne xëy na mën nañ ko bokk ñun ci Afrique yëpp Swahili dañuy xalaat peut-être après le pulaar wala. man Swahili xam naa ne am na mais defe naa ne pulaar bi nu mu tasee sur le plan géographique Swahili tasewu ko noonu man ci li ma ci xam te cosaan bi ma ci xam aussi xam naa ne pulaar commencé na depuis Égypte depuis le Nil man xaw ma ndax Swahili commencé na foofu mais jàng naa ne pulaar moom commencé na foofu ndax wane nañu ne sax ne nee nañu ñii nekkoon ay empereur yu jëkk il y a 8000 ans à peu près ñeen nañu sax nee nañu peut-être ay pulaar la ñu woon négroïde la ñu woon te foofu la ñu tasee bi ñu tasee foofu ñun xam nañu li tax ñu tas ak ni ñu tasee ak ni ñu réeralee suñu langue ba walla mu am ay façon langue yu bëri ci pulaar mu am li ñuy wax gane ay wax boo xam ne boo déggul pulaar bu baax mënuloo ko dégg ndax dañuy wëlbati wax bi loolu yëpp bokk na ci ñoom ñoo ko defoon ñu tey ko pour nit ñi bañ a xam li ñuy def lan la léegi nag di seen faiblesse mooy dañuy dëkk toujours ay groupe yu tuuti du ñu bokk li ñuy dëkkee donc du ñu yëgoo du ñu xàccandoo du ñu dóorandoo loolu nekk seen faiblesse. alors mais ñi ngi koy wax mais gis nga wax nga ko sa biir kàddu fitna yi nga xam ni moom moo am bi ci mujj barki Demba Ndiaye Mali fitna yu bëri yooyu quand même nekk na lu doy waar xamul lu koy expliquer nag. mais loolu yéen xam ngeen li ko expliquer ndax jàmm ji amoon Kadhafi moo ko defoon ci zone boobu man gëm naa ne tubaab yi bëggaluñu Afrique jàmm ndax bu ñu fiy dindee Kadhafi xam nañ ne ñooñu yoroon gànnuwaay te nekkoon foofu ci biir du ñàkk il faut ñu dundee leneen ñoom ñoo leen bàyyi ñi nga xam ne ñoo fexeel Kadhafi ñoom ñoo bàyyi ñooñu ñu am seen autonomie nekk ci biir nord du Mali nekk ay Nigéria nekk au sud de la Libye di def lu leen neex ñooñu nekk lu ñu fi lu dul intérêt ñi nga xam ne bëgguñu Afrique nekk ci jàmm ndax fii maasi na nekk te ak yeneen zone yi nga xam ne pël ñu ngi dëkk foofu xam ngeen ne sous-sol bi riche na formation géologique boobu moom mooy formation géologique bii continuer jaar noonu dem ba Mauritanie dem ba géej xam ngeen ne gis nañ fa ay pétrole ak ay gaz loolu la rek loolu moo leen bàyyi foofu ak yeneen ay uranium bi nga xam ne bii vraiment Carrefour la tey kenn ku ne mi ngi ciy wax. waaw te am na ay uranium am na yeneen minerais yu fa nekk foofu ñoom bëgguñu fa jàmm ndax c'est une plaque tournante aussi dañ fay jaay seen arme dañ fay def ay drogue dañ fay def leneen lu leen neex loolu la rek loolu bu ci borom doole yi bëggoon jóg pour mu deñ mun nañ ko dindi mais ñoom ñoo tax mu continuer. mais xëy na africain dañ ci mënul dara. africain yi balaa ñu ci mën dara dañuy bokk nekk benn ba pare. ñun loolu la ñuy dox peut-être ni ñu commencé tuuti nekk benn mais bu ñu mënee am nekk benn Sénégal ñu ngi ñaan yàlla mu tas ñu nekk benn Mauritanie nekk benn Mali nekk benn Burkina ainsi de suite nekk benn Afrique pour mën a liggéeyal suñu bopp bañ a xaar ci keneen kuy ñëw di ñu noot di ñu jëriñoo. benn bu moo jafe parce que su ma la ko laajee ci koo xam ne kii def na réew Afrique yu bëree bëri xëy na am na loo ci jàngat ne kenn xëy na kenn wóoluwut moromam kenn ku nekk sa bopp nga doyloo. En fait loolu dañ ko def si ñun rek man def naa ay dëkk yoo xam ne liggéey naa Mauritanie ak Mali lu mat juróomi at boobu maa ngi am
ñaar fukki at ak juróom-ñaar à peu près donc xam naa foofu bu baax liggéey naa Guinée juróom-ñaari at après ma ñëw Sénégal laal naa tuuti ci yeneen réew mais bariwul xam naa ne manque de cohésion bi tubaab bi dañ ko ji ci ñun lu yàgg depuis bu ñuy def frontières yi waaw depuis bu ñuy xar frontières yi dañuy xool fi nga xam ne foofu la jumbax bi nekk ñu dagg foofu pour ñi bañ a déggoo. conférence Berlin. waaw ak yeneen yu bëri yu jiitu loolu ak lu ñëw ci kanam loolu. waaw oui Modou Ngoura Ka ingénieur polytechnicien ci wàllu génie civil ci wàllu formation moo tax nga def service militaire. service militaire xam nga école polytechnique en 79 bi ñu fay dugg dañu doon tàggat tuuti rek ci service militaire formation gobi daal maanaam. alors biñ ci nekkee 79 ñu yóbbu ñu Bango wat ñu neel comme ni ñuy def militaire yi di ñu dawloo pour tàggat ñu pour won ñu lan mooy commandement ñu jàngal ñu mën a nekk ay subordonnés pour que ëllëg si biir certainement ñu mën a commander et puis ñu xam tuuti ci li militaire war a xam mooy arme hiérarchie ak yu mel noonu bi ñu nekkee polytechnique nag de temps en temps dañu doon def tuuti ay formation ci biir même bu bëriwul man en 1983 am naa galon lieutenant 2 galons mais boobu laa ci géej nag ndax affaire militaire moom. wala. dama gis ne mën naa nekk militaire beneen façon jëriñ Afrique ci beneen façon ci liñ ma jàngal ci sama xam-xam fekk xeexuma téerewuma bal boobu laa dem Mauritanie jàngi liggéey Mauritanie nag ku fa dem. bu fekkee da ngaa bëgg jàng xam-xam da nga ko fa fekk ndax liggéey ci biir désert yombul ak dem tàggat sama bopp daal ci ingénieur génie civil ndax génie civil Sénégal booba dafa newul lu am doole trop pont yu njëkk yi ñu tabax fii xam nga yàggul ñu dañ ko doon gis ci ay film rek wala ci ay journaux mais ay yenn aménagement yu mag yi doo ko gis mais boo demee ci dëkk yu mel ni ay Mauritanie à l'époque par exemple gis naa aménagement hydro-agricole bu lac Erkiz man bokk naa ci ñi ko def tabax naa foofu Novotel bu njëkk bi Daaral Barka maa ngi am 2 fukki at ak juróom-ñaar peut-être bu ma nekkoon fii Sénégal du ma def loolu dem naa Mali def fa école supérieure des industries textiles kooku c'est une grande université boo xam ne affaire coton ak filerie tisserand yi li ñuy liggéey ak yooyu mais de façon industrielle ñu koy jàngal étudiants yi ci loolu la. bu ma fa jógee dem na Guinée xam nga lu muy taw fukki yoon li Sénégal taw loolu lay Guinée di taw on parle de 4000 millimètres par an au lieu de 300 ou 400 au Sénégal en moyenne foofu ouvrage génie civil mënuloo def 500 mètres te gisuloo pont wala nga gis benn ouvrage ci tali seen tali mën na cher 4 wala 5 yoon ndax foofu dafa am lu kowee ak luy wàcc ay pente dafa am ay dénivelé yu am importance réseau hydraulique bi dafa complexe yu mel noonu liggéey naa foofu ci ay port de pêche yoo xam ne su ma toogoon fii xam naa ne liirkatu journaux rek laay nekk bu mooy tool. quoi xam naa dinañ ñëw ci pandaw gu waxtaan wi ci wàllu pont yeeg yenn ci infrastructure yi xëy na lu am solo la comme sa domaine la mais li gën a waral ñu daral la vraiment Modou Ngoura mooy société bi nga xam ne dañ ko duppee Ngal Sous-Domaine SAS mais d'abord xëy na bu ñuy wax te yow yaay coordonnateur bi ki nga xam ne kii moom mooy ndey bi liggéey jiite mbir yi mooy Abdourahmane Ka ñu gën koo xamee ci Ngadiel sa diggante Ngadiel lan nga ñu ci mën a leeral. sama diggante ak Ngadiel li ma ci mën a leeral xam naa ne lu leer lay nekk wante du bëri ndax man Ngadiel bi ma ko xamee yàggul suñu benn xarit commun ku tudd Ben Laden xam ngeen ko te muy dox ci affaire syndicaliste ak yooyu kooku nag dama ko xam lu yàgg ndax moom yàgg nañu xalaat ay mbiru développement moo ñëw fii ci sama kër benn jour rek ne ma dama bëgg ñu dem ma présenter la Ngadiel ma ne ko kan mooy Ngadiel mu wax ma ne dafay dox ci ay affaire développement day dox ci businessman la ak yooyu te dafa am xalaat bi nga xam ne xalaat bi dafa xaw méngoo ak xalaat bi mu doon dégg man may wax te maak moom ñu ciy liggéey bu yàgg ma ne ko waaw nañu fa dem parce que man yàgg naa xalaat depuis événement Mauritanie ak Sénégal deret bii tuuroon foofu ak loolu nu mu mel
te man ma fekk ci lenn. 89 te yàlla may ma nekk ingénieur gisoon naa ne am na benn façon mbooloo bu ñu ko booloo dina mën a nekk Afrique nekk benn ñu am jàmm. parce que loolu indi woon naqar yooyu loolu moo fi nekk ba léegi ci beneen façon moom moo continuer ba dem ay Mali ak ay Burkina ak ñooyu alors boobu laa dem ñu présenté ma Gadiel. boobu yàgg na ci yan année la noonu wala. fii ak ñetti weer ci gannaaw fii rek boobu ak léegi ñetti weer la rek il suffit que nga def machine arrière ça doit se situer vers le mois d'octobre au meilleur des cas yàggul octobre 2019 bi. am na tax ma laaj la ko mooy xëy na seen xamee yàggul mais quand même confiance bi ci seen diggante am na. man xam naa ne moom wóolu na ma te man wóolu naa ko parce que gentleman agreement la ñuy doxe man bu mu ñëwee mu wax ma xalaatam dama reetaan sax ma ne ko yow xanaa dangaa dugg ci sama biir bopp bi jël sama la plasia waaw mu ne ma ah bon ma ne ko ah man de lii xalaat naa ko depuis 89 mais fu ma ko waxee rek ñu ne ma damaa wërul mu ne ma ah bon mu ne ma man tam de dañ naan wëruma ma ne ko kon kaa ñu boole suñu doole ndax ñu essayer def dara léegi nag bu mu xalaatee affaire bi man ma ne ko li nga xalaat mën na nekk bu baax a baax te noo ko xalaatee noonu mu ngi mel ni Sénégal boo xoolee administration ni mu tëddee moom mooy nga def développement à la base mu jóge ci village yi ñëw ci commune ñëw ci département dem ci région yi dem ba ci pays bi noonu mën na nekk en plus boo ko jëree ci sous région bi mën na nekkee noonu boo ko jëlee aussi ci Afrique mën na nekkee noonu moo tax à la limite mën nañu wax ne les États-Unis d'Afrique mën na commencer ci lu mel nii. mais projet bi quand même sa projet la woon wala xalaatoon nga ko quand même bu lu mel nii mais yow lan moo tax wala lan moo nekkoon say gàllankoor ba vraiment mënoo ko woon a réaliser bay xaar mais nga jël ñu lay boole ak moom ngeen di doog a xëy na boole seen doole. xam nga Ndiaye yàlla moom lu mu sottal rek mooy sotti yàlla def na jaar na ci moom loolu ñun lu ñuy sant yàlla la. parce que man bi ma eggee si moom nee naa ko bu fekkoon ne dama la xamee ngay def yenn yi wala ma déggee la yenn yi sa bureau bi du ma fi dugg wala su ma fi duggee du ma fi yàgg donc lu nekk rek dafay am leader soxla na leader boo xam ne am na ay loxo yu set et puis yàlla may na ko boo toogee ak moom nga waxtaan ak moom nga xam ne kii leader la te yàlla may na ko loo xam ne war na mën a jiite lu mel noonu ñun ñu ngi sant yàlla am na lu ñu yàlla may li nga xam ne moom bu xalaatee dara. ñun ñu woon ko noonu nii lañ koy defee pour mu mën a nekk. mais xam nga xëy na defoo benn enquête de personnalité wala de moralité ci Abdourahmane da nga am confiance ci moom rek am bonne foi. aw ma enquête bu may def si moom. li ma yàlla li ngeen sumb nii quand même du lu ndaw. li ma yàlla woon rek doy na ma maa ngi sant yàlla ne xam naa ne kii njiit la te li muy def nii yàlla daf ko jaarale ci moom rek te bëgg ndax deret bi di tuuru ak naqar bi ñu am ñuy jaar fi benn yoon. mu deñ loolu de laa am yaakaar yéene bu baax laa ci am mais nag demuma nag di def ay enquête de moralité yooyu ndax loolu man du sama liggéey. mais quand même boo nee deret yi tuuru firnde yi am ngeen ne banque ngeen di taxawal lan mooy rapport ak banque ak deret yi tuuru. xam nga stabilité boo gisee ñi ko doon jéem a def fii yëpp mënuñu jàll c'est que dañu xamul yoon bi walla yoon bi ñuy jaar dafay gudd parce que boo xoolee lii indi àdduna bi nekk firnde lu ci gën a bari mbiru alal la walla yeneen mbiru seytaane yu mel noonu loolu moo koy gën a indi ñii dañuy ñëw naan langue dañuy def promotion langue aywa nañuy wax pulaar walla nañuy bind pulaar walla yu mel noonu ñeneen ñi ñëw def loolu ci wolof walla def noonu ci ay naar ak beneen langue nit ñi duñu xool góom bi lan mooy problème bi donc dañuy raay rek. pël yi ñu ngi naan nag bu fekkee ne dafa am góomu wala dafa am lu koy metti boo koy lakk da nga koy lakk fi nga xam ne boo ko lakkee foofu mu wër ndax lakk xam nga dafa metti yow su de sel la ta doo lañ koy wax. boo koy ñaas. waaw boo koy ñaas da nga koy ñaas fi nga xam ne boo ko ñaasee foofu xanaa da nga koy faj mais doo ko gaañ léegi ñoom dañ doon gaañ rek wante fajuñu ñu ci gën a bëri waxuñu nag nit ñi defuñu fi dara nit ñi def nañu parce que boo gisee lii muy sax ni ñàkkul dañ ko ji bu yàgg ku nekk nag béy nga ci sa waar boo xoolee depuis lu gën a yàgg loolu mais li nga xam ne man gis naa ko ñu bind ko depuis ay Boucar Boydo ñoom Mamadou Dia ñoom ñëpp bind nañ ci amoon nañ sax fii ñu fi nekkoon di bañ
ñu mel ni ay Alboury ñu mel ni ay Lat Dior ñu mel ni ay Ardo Ali Bodian ñoo ñëpp façon bu ñu mën def nañ ko. Cheikh Ahmadou Bamba def na ci li mu mën ci façon bu mu def Ahmed Tidiane Sy def nañu li ñu mën ci façon bi ñu def ak ñeneen ñi fi nekk yëpp pour jéem a won nit ñi kan mooy nit ki mooy kan ak seen borom mooy kan. boo demee Cheikh Aldiouma Ba boo demee Lobbudu ak feneen bëgguma cité ma wax ñeneen ñi bàyyi ñeneen ñi mu mel ni leneen mais dama bëgg wax ne ñoom ñëpp loolu lañ doon dox. tey nag dafa mel ni yëf yi dafa ñor ndax fu mu nekk mu ngi mel ni li ñu naan dernière cartouche fi ñu ci toll tey fi àdduna bi toll tey surtout li ñu naan Sénégal am na pétrole am na gaz bu ñu tàggatul suñu bopp léegi balaay loolu di génn fii tàggatul suñu bopp ba ñu nekk benn ba commencé moom suñu bopp di defaral suñu bopp boobu li ngeen di dégg ay Congo yooyu di ngeen fa dégg lu ko raw te loolu mun nañ ko moytu. mais quand même ba tey banque la ñuy waxtaanee ci tur bi d'abord lan moo tax ngeen tànn Soudoumène SA wala ko Soudu Montan wala ko Soudoumène. Soudu dafa nekk la nga xam ne su ma koy traduire mënuma ko wax ci wolof ndax Soudu mooy néeg mais même nit bu am soxna dañu naan Osuddi donc mu ngi mel ni dafa dugg néeg ñun suñu aada même si aada wolof néeg wam si aada naar xayma la ñuy wax ñoom foofu mooy lépp foofu lay nit ki di juddu foofu lay yaru foofu lay màgg foofu lañ koy def éducation ak lépp te boo gisee organisation muy xayma walla muy néegu pël Suudu boo duggee ci biir bu fekkee ne xam nga culture pël yëpp néeg yëpp Suudu yëpp na muy mel toujours benn façon la ñuy mel man gis naa ay néeg fii ba Cameroun mais boo duggee fii lal bu ndaw bi di féete ak fii lal bu mag bi di féete ak fii soow bi féete ak fii cere bi féete fii yeneen ak yeneen yi di féete toujours c'est la même chose dem na ba boo duggee ci biir kër gi sax kër gu mag gi boo gisee néeg yi ni ñu disposé war nga mën a xam néeg bi néegu kan la fekk laajte wuloo néegu borom kër gi war nga ko xam néegu aawo war nga ko xam néegu yaayu borom kër gi war nga ko xam néegu doomu taaw yi war nga xam fi ñu féete ak célibataire bi tamit waaw ñoom surga yi it war nga xam seen néeg nu mu mel parce que loolu organisation bu yàgg la léegi boo gisee ñu ne Suudu nag moom mooy suñu néeg mooy ñun ñëpp daal bi nga xam ne suñu culture ak yëpp mu ngi si am na suñu benn mag bu jigéen Awa Dembal mu naan Suudu mendu foofu naa ne hendu bu barkee ji waaw bu barkee ji moom moo ko traduire mu ne suñu lépp mu ngi suñu biir néeg boobu waaw léegi nag loolu mooy Soudoumène bu ñu nee Soudoumène dañuy indi loo xam ne coloré lay nekk pour wane ne ñun fii la ñu jógee ci néeg boobu nga xam ne ñax kese lañ ko defaree foofu la ñu jógee te tuuti luñ ko mu nekk quelque chose boo xam ne dafay nekk lu ñu mën a fédéré mu boole ñu nekk benn wan Soudoumène men bi nag mooy suñu bu men bi nag bu pulaar dafa nekk boo xam ne am na yeneen langue yoo xam ne yoruñu ko parce que bu fekkoon ne français boo nee notre par exemple case wala notre chambre notre bi bu fekkee ne yow bokk nga ci wala bokkoo ci kenn mënuñu ko tàqale te pulaar dafa raw français foofu ci wax man bu ma nee Soudoumène rek ñun ñëpp ñu ngi ci biir alors que su may wax ak yow su ma nee notre case peut-être yow war nga ci mën a bokk wala nga bañ ci bokk ndax am na keneen ku ci bokk koo xam ne du yow donc loolu waxuñu Suudu Amène parce que Amène mooy ñun fekk yow bokkuloo dañ ne Soudoumène moo nag ñun ñëpp ñu ngi ci biir ku ci dindiwul boppam daal mu ngi ci biir muy nag ñëpp. man maa lay tooñ na ne Soudoumène la peut-être wala doon tooñ. waaw mais dama la bëgg a tontu rek pour wan le Soudoumène bi yow yaa ngi ci biir soxlawul nag nga nekk pël wala nga nekk naar wala nga nekk leneen parce que bu ñu nee li ñuy dox moom mooy ñii di liggéey ci càmm mais xeet yëpp dañuy sàmm buñ nee ñiy liggéey ci mbéy xeet Sénégal yëpp dañuy béy buñ nee li ñuy liggéey ci nappkat xeet Sénégal yëpp dañuy napp léegi sax da nga gis pël Jolof ba mënul fay muy dem géej donc ñëpp a ngi ci biir. mais lan moo tax ngeen organiser ko daara wala ki ko jiite daara la dëkk Jolof ngeen dooree foofu seen organisation bu mag a mag parce que quand même forum bi bu rëy la quand même ñu bëri sax léegi sax yenn observateurs yi ne nañu xanaa ma ngi fay doog a am ci mbooloo mu takku mu ni mel. xam nga ñun dañu ne suñu pivot mooy suñu li ci ëpp importance moom mooy càmm bi d'abord parce que
ngaw ndemri et ngaynaak la ñuy wax mooy élevage boo nga xam ne mu ngi ci biir moderne ak traditionnel am nañu agriculture au sens large am nañu pêche mais léegi xam nga Sénégal moom bu fekkoon ne teen la ci lu mel ni élevage bëtu teen bi mu ngi nekk Daara loolu kenn mënu si dara. loolu moom Daara wala Jolof Daara Jolof commune wala Jolof. xam nga mënoo jël benn point nga ñëw samp benn xeej ne fii mooy Jolof wala fii mooy Daara loolu amul. milieu bi centre xeej bi toxal nañ ko fi ay at xeeju Jolof ci boppam xeej boobu toxal nañ ko fi boo xoolee depuis Njaay ba léegi ak yi fi jaar ak yeneen ñi fi nekkoon ay empire wala ay di laamibe Jolof bëri nañu trop détail boobu amul importance pour man li am importance moom mooy sur le plan économique am na benn zone bi nga xam ne mooy Daara Jolof am na marché hebdomadaire bu rëy boo xoolee marché hebdomadaire bu rëy Daara defarul boppam lii tax Daara nekk Daara loolu du ci Daara ñi ñoom ñoo xool ne centre bi moom mooy milieu bi moom mooy milieu de convergence boo xoolee distance yi à peu près elles sont équidistantes sorante wuñu boo xoolee ñi ko wër ay Bulal ay Barkéji ay genre Linguère ak yooyu ak tuuti ci Ferlo bi ñoo ñëpp naturellement foofu moom mooy seen zone bu yàgg ba Linguère la woon mais à partir de certains moments mu am peut-être ay changements nga gis Linguère stabilisé wu ba yàgg commencé am déséance man li ma lay wax xam naa ko ndax fekke naa train bi doon dem Louga Linguère ak loolu bi ñu demee ba dindi ko peut-être Louga Linguère bi ñu dindi moom moo rey Linguère ba Daara am doole yu mel noonu yëpp l'essentiel mooy képp koo wax tey lan mooy wuddu Sénégal ci mooy jumbax Sénégal ci élevage wala nga ne Tufnde Ngaynaaka c'est Daara Jolof c'est incontournable. loolu moo taxoon ngeen tànn Daara Jolof. loolu moo tax ñu tànn loolu bokk na ci li tax ñu tànn Jolof. voilà alors sous domaine société bi ban genre société la wala ban xeetu banque la parce que xam nañu société anonyme xam nañ société à relation illimitée xam nañ tamit société participative ban xeetu société la. d'abord dafa am ñaari choses yoo xam ne il faut pas ñu confondre ko waruñu ko jaxase dafa am sous domaine SAS loolu société la genre holding la loolu dafa boole. lépp loo xam ne mu ngi yëngatu ci càmm ci mbéy ak ci napp ak yeneen métier yu nekk ci domaine boobu boo demee Daara par exemple dimanche da ngay gis defarkatu pono yi ñoom kenn mu leen ci dindi ndax ku fa borom sare wala borom oto foo nga xam ne boo paanee foo koy defar tailleur yi ak ñoom dama ko waxee noonu rek booy tabax kër il faut nga am ay maçon il faut nga am ay peintre il faut nga am électricien ak yooyu donc yëpp ñu ngi ci biir loolu mooy société bi. société bi dafa am une forme juridique qu'on appelle SAS mooy société par action simplifiée simplifiée ne veut pas dire banaliser ici ne veut pas dire que dañ ko tuutil maanaam ci doxalinu société yi dans le monde bi ñu demee xool ne am na yenn ancienne forme yu mel ni ay société anonyme yoo xam ne lu ci gën a bëri ay société yu mag rek lay mën a gën a téye mu am ay yeneen société ay SARL société à responsabilité limitée ak yeneen forme yu bëri ay GIE association yi ñu ne am na benn forme bu manqué boo xam ne moom mooy société genre SAS boo xam ne dafay am souplesse dafay da nga koy jël statut yi nga bind ko ni nga xam ne yow noonu nga ko bëggee bu fekkee nag génn loo raay bi waroo génn def lu la neex am na lu nga xam ne dañ ko nangu ci OHADA dañ ko nangu ci suñu constitution tant que yaa ngi nekk ci loolu mun nga modeler ce statut pour mu répondre à tes ambitions mu répondre si sa culture bopp yow xam nga ku ne élevage ay suñu mbokk për yi ak wolof yi ak naar yeeg yooyu ni ñuy mel ak séeréer yi foog nga defal leen lépp loo xam ne dafa ànd ak seen jikku dafa ànd ak seen aada dafa ànd ak seen lippal di wax fi naa tawa ak yu mel noonu donc dafa nekk société boo xam ne par exemple amul exigence capitale mën nga ko créer ak 1 euro capital 1 euro moins de 1000 francs mën nga créer capital bi mën nga ko yokk noo ko bëggee amul limite mën nga ko wàññi noo ko bëggee amul limite yi ci des yëpp mën nga ko gérer ci biir statut bi am na yeneen yi nga xam ne sax mën nga ko gérer dafay am ay genre ay convention ay accord entre les actionnaires
ay gentleman agreement yi nga xam ne yu pël yi di wax on pibandira aadi fekk ñii dañuy toog wax ñu bind kayit ne ñun ñi kat ñun ñi nga xam ne dañuy jaay soow wala dañuy jaay yàpp nañu tënk lii ak lii ñi la ñu bëgg a doxalee loolu yëpp mën nga ko jël nga boole ko ci statut bi mu nekk li nga xam ne moom moo gën a ànd ak li àdduna bi dox tey. kon moo tax conseil d'administration moom moo koy jiite ak administrateur délégué. conseil d'administration foofu bu fekkee ne société SAS la ñu ngi koy tuddee conseil de surveillance parce que boo koy wax conseil d'administration ñi dañuy koy jaawale ak société anonyme SA conseil de surveillance lay tudd foofu bu fekkee SAS la waaw. alors mais quand même xam nga ne coow li bëri na ci lool quand même ci li nga xam ne mooy société bi organisation événement bi ni ngeen ko amalee mais d'abord actionnaire yi nga xam ni ñi ngi koy wax ne ku ci bëgg a nekk actionnaire lu mu néew faaw nga joxe ñaar fukki junni muy 100 000 francs xalaat bu fu mu jógee ak foofu ngeen ko teg. li ñu soxla moo bëri xam nga lan moo tax li ñu war a liggéey ci Sénégal bu fekkee ne dañ ko bëgg a faj lu mu tuuti tuuti war nañu am xaalis bu ko mën a commencer dama lay jox exemple rek banque bu baax il faut nga am entre ay 12-15 milliards certains disent entre 10 et 15 milliards pour nga taxawal banque bu normal xam nga 10-15 milliards disons 15 milliards boo ko bëggee taxawal boo xoolee population Sénégal nu mu toll nga xool à peu près c'est 50 000 foyers boo xoolee capital bi nga war a mën a def nga tas ko ci action yi nu muy war a toll 100 000 francs boobu sax dafay tuuti 100 000 francs boobu boo ko calculer li ngay war a mën a mobiliser ci biir Sénégal du sori entre 3 et 5 milliards. am ngeen départ Modou Ngoura parce que ki nga xam ne kii mooy Abdourahmane bu fekkee ne teg na ci table ji ne 1 milliard loolu koy départ la. waaw bu ma la nee banque yaa ngi ko war a mën a am ci 15 milliards boo déparé 1 milliard dese nga 14 milliards te du ñëpp nag ñooy Abdourahmane du ku nekk rek tëb teg 1 milliard loolu benn la wax naa la potentiel bi mooy Sénégal bu ñu mobiliser entre 3 et 5 milliards il faut que nga mën a am un minimum. loo xam ne bu ñu ko mobiliser sur la base hypothèse 100 000 francs boobu nga mën a def un effet bras de levier nga mën a am yeneen capitaux yow mën a ñëw nga renforcer parce que mënoo ne nit ñi yaa ngi ci nag ba pare doo ci def dara bés bu nekk nag nit ñi naan 100 000 francs dafa bëri mais yow xam nga suñu mbokk séeréer yi. lu ko gën a néew quand même waaw mbokk séeréer waaw. waaw suñu mbokk séeréer yi toujours dañuy dem daara bu ñu demee foofu week-end dañuy yàq 500 000 1 million te bu ñu leen waxee nañu ñëw 100 000 francs ñu bañ sant baay yi ñu sant baa ñooñu noonu la ñu mel ci ñoom mais mënoo feebaru cancer nag di jënd Nivaquine ak aspirine naan da ngay faju ndax Sénégal fii li fi naqari nañ ko wax mooy ndox mi doyul njàng mi baaxatul waruñu ñax mi gis nga dañuy egg di toxu xamuñ fu ñu jëm suñu doom yi gis naankatu ay latikolo ñak yu kenn xamul ay bul faale ak ñooñu xale yaa ngi dugg ci géej gi di dee ñii ñu ngi nekk ay jaam ñii jàng université fii da ngay jàng ba yee kayit boo génnee doo liggéey mais naqar boobu boo ko calculer 1000 milliards mënu ko faj alors mënoo ñëw naan nit ñi da ngay teg ay 10 000 wala ay 5 000 dajale fi xaalis loo xam ne mënoo ci liggéey dara ñu naan dajale nga xaalis fekk defaloo dara. mais kon société bi bu ñu ko jàppee ne ndimbal la de kon Abdourahmane dimbalul kenn dafa ñëw pour ñëpp yéen ñëpp ngeen ànd def ci. Abdourahmane moomul société bi il faut ngeen xam loolu société SAS président dañ koy nommé moomu ko léegi benn affaire aussi laa ci bëggoon a tontu rek moom mooy li ma lay wax ci action yi mooy bu ñu nee 100 000 francs bari na kenn waxul ne obligatoirement nit ñi mënuñoo bañ a bokk 100 000 francs bari na mais peut-être 10 000 francs bariwul peut-être 20 000 francs bariwul yow ak seen waa kër mun ngeen bokk ngeen jënd benn action mun ngeen am GIE wala ngeen am association wala ngeen am coopérative wala ngeen am leneen boo xam ne bu ngeen koy jënd da ngeen koy jënd ci turu GIE wala ngeen jënd ko ci turu association léegi foo ñu wax ci banque bi loolu mooy tax ëllëg si biir yow boo mënee taxaw si banque ngay ñëw ngay lebu bu boobaa de ay millions ngay lebu pour def projet mais bu boobaa doo wax ay millions dafa bëri de n'est-ce pas. waaw ku nekkul actionnaire doo mën a dem. ku newul actionnaire defe naa ne doo nekk prioritaire
parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo moom action Sous-Domaine SAS ñoom ñoo moom à hauteur de 65% Ngalu Sous-Domaine SAS aussi Ngalu Sous-Domaine nag mooy banque bi bu dañuy def différence entre Ngalu Sous-Domaine SAS ak Sous-Domaine SAS il faut que Sous-Domaine SAS juddu ba taxaw ba pare mu mooma ñu joog a defar Ngalu Sous-Domaine SAS bi nga xam ne téeméer yu nekk juróom fukk yi ak juróom Sous-Domaine SAS moo ko moom xam naa ne ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci ñi ko moom bu ñuy def ay taux préférentiel nañ ko defaral ñooñu parce que kii fekkee mbaxalu xeer bi comme ni ñu koy wax ci wolof ak koo xam ne dafa ñor rek nga bëgg cee bokk kooku du ñu leen jàpp de la même manière dina am ay taux préférentiel ñi nga xam ne ñoom bu jëkk nañu cee soobu te ñu gëm ko. pour xiirtal nit ñi pour ñu ñëw la rek mais wax nga ne nga jël moomul banque bi. nee naa la Sous-Domaine SAS moom 65% de la banque. mais allemand bi ko jiite lu tax. affaire u xaalis dafa compliqué parce que banque pour nga créer ko sax banque centrale du nangu nga créer banque te amuloo ay dirigeants yu am expérience il faut nga am ay dirigeants yu am expérience il faut nga am ay dirigeants aussi yu ñu wóolu. doomu Sénégal yi amuñu expérience wóoluwuñ leen. non bu ko dagg foofu dafay gàtt waxuma la Sénégalais yi amuñu expérience ñoom ñëpp am na ñu am expérience. waxuma la Sénégalais yi kenn wóoluwul leen am na Sénégal yu ñu wóolu. mais bëtt frontière yi dem ba Allemagne dem jël doomu Allemagne bi quand même jar na xam. waaw mais boo laajtee rek dinañ la wax mais boo ma bàyyee aussi ma. bismillah nga bañ ma dagg moom mooy gënal. dama ne xam nga affaire banque nee naa la boo koy ubbi dina am un minimum d'expérience de l'individu. nee naa la su fekkee ne ñu ngi viser 50 milliards actuellement. Potentiel bu ñu mën a am fii entre 3 et 5 milliards ça veut dire que au bas mot am nañu 45 milliards yu ñu war a wuti 45 milliards boo koy wuti si situation bu mel nii bi nga xam ne c'est critique c'est risqué mënuloo jiital ku mel ne ama dikkal koo xam ne reeram doyul nga xam ne boo génnee fii dem di wuti ay 45 milliards boo fa waxee turam ñooñu du ñu wóolu jël seen xaalis def ci. nit ki mun nañ ko wóolu mais peut-être fekk amul renommée internationale boo xam ne fépp fu mu dem dinañ xam ne kii kat li muy liggéey xam na ko parce que kooku bu demee foofu lan la nit ñi bu ñu dugalee seen xaalis dafay jënd xaalis nag bu fekkee ne xamuñu lu xam wala wóoluwuñ la booy moytu da ngay jënd lu seer te bu xaalis boobu boo ko indiwaatee fii da nga koy jaayaat moom mooy li ngay lebal nit ñi kon boo moytuwul ak li ñu naan intérêt yi dañuy bëri donc loolu la jiital koo xam ne am nañ yaakaar ne nit ñi xam nañ ko ci milieu bi. xam nañ ko ci milieu banque wóolu nañ ko mën nañu indil xaalis bu lew bu yomb boo xam ne dinañ ko mën a jëfandikoo parce que comme nañoo bëgg a dimbali nit ñi war nañu am ay taux d'intérêt yu bëriwul yi nga xam ne du lor nit ñi loolu dina permettre effectivement que projet yi ñuy def ñun banque bi objectif am du drainer ay bénéfices yu dul jeex banque il faut mu am bénéfice nag. nan di nga fay courant di nga fay personnel bi di nga am ay oto di jënd carburant ak ñoom seen te tuuti bénéfice bi ñu ciy am bëgg nañu bu fekkee ne conseil d'administration bi nangu nañ ko ak ñi moom banque bi ñu ciy dindi di def ci benn fondation boo xam ne moom mooy def les œuvres sociales di dimbal néew doole yi di tabax ay yenn écoles yi di tabax yenn dispensaires yi di jënd yenn ambulance yeeg ay affaires yu mel noonu loolu soxla nañ ko ci trop loolu moo tax nag banque kenn du ko dénk ku ne loolu rek la mais du question ñun dañuy am complexe man mi wax ak yow man awma benn complexe benn tubaab benn arabe benn naar benn leneen waaw. mais ñu joxe 100 000 tamit duñ leen remboursé waat boo xasee ba dugal 100 000 jeex na. banque boo contribuer ci banque nga def 100 000 yow da nga bokk ci ñii moom banque bi am na ay conditions boo ci bëggee génn ni nga ci war a génnee loolu am na ay conditions. comme am na bëggee génn duñ la joxaat sa xaalis. mun noo xam nga banque boo ci société bu nekk boo ci bëggee génn da ngay jaay say action rek du ñàkk am na ku ko bëgg jënd mu jënd ko mais boo ko jëndee muy nekk mbote peut-être boo demee ba di ci génn fekk na mu nekk xar bu mag donc liñ ci yaakaar moom mooy luy avancé boo ci duggee 100 000 action boo ko jëndee 100 000 peut-être 2 ans 3 ans dina nekk valeur 150 000 wala 200 000 xoolal action Sonatel yi bi ñu leen doon jaay fii ñaata la ñu jaroon ak ñaata la ñuy jar tey
donc loolu la rek. alors ngeen waxoon ne da ngeen ni ubbi li nga xam ne ni mooy compte yi 5 ngeen waxoon mais ci 3 ngeen tolloo wala fu ngeen si toll. actuellement am nañu 3 comptes am nañu banque bi ngeen di wax banque agricole te mu ngi nekk Daara foofu am nañ ko foofu ci booru fi ñu doon def la journée du 18 am nañu BOA Bank of Africa am na fu bëri fu mu nekk ci Sénégal am na aussi IBAM boo bëggee verser à partir de l'extérieur am na 2 comptes compte local booy verser ak boo nekkee extérieur am nañu aussi CBAO mais ñu ngi defar kayitu BICIS ñu ngi defar kayitu Société Générale peut-être même d'autres banques parce que loolu du problème ay procédure la rek parce que da ngay dugal dossier lu toll nii société buy mun a capitaliser 50 ba 100 milliards doo ñëw taxaw ci comptoir rek ne defal ma ubbil ma compte ñu ubbil la compte il faut ñu càmbar xool li ñuy dox lan la pour ñu mën a accepter déjà que am nañu 3 comptes loolu doy na sëkk sax bu fekkee dañuy verser rek mais yokk yeneen compte pour ñi nga xam ne dañ leen defal banque bi gën leen jege rek la. mais tey en tant que coordonnateur Modou Ngouraka boo doon xayma tey bi ngeen dooree mbir yeeg léegi ñi nga xam ne ñi commencé gën nañ indi 100 000 francs pour nekk ay actionnaire fan nañ ci toll. loolu duma ci tontu. ndax la loolu c'est secret. non mais am na solo peut-être nga def ñu benn petit bilan lu mu gàtt gàtt. est-ce que comprendre nga li ma la wax loolu duma ci wax. parce que jënd action c'est privé nit buy jënd action c'est privé bu ñu eggee ba ci ñu clôturer capital bi bu boobaa dinañ leen wax ñaata action la ñuy jënd ak montant cumulé bi lan la bu boobaa dinañu tënk société bi defar ko registre commerce bu ngeen bëggee sax ñu def ko ci journaux yëpp ku nekk xam li nekk ci biir lan la mais pour le moment tant que ce n'est pas consolidé le compte même il est bloqué. kenn amu ci accès daanaka yéen rek yéen a ci accès bi. accès yéen kay am ngeen ci accès xanaa. non dinañu xam am accès boo nee am accès dafay mel ni ñun mën nañ ci def dara dinañu gis li ci nekk wante compte bi kenn mënu cee tirer dërëm tant que date 17 février bi ñëwul te bu boobaa diggante notaire bi ak président su domaine SAS la ñuy jox ko lenge yi defal société bi déclarer ko fu mu war a jaar loolu lay may en attendant fii ba date boobu. xaalis bi dina dugg dinañu xam li dugg. xaalis baa ngi dugg. xaalis baa ngi dugg macha allah ñu ngi sant yàlla. alors xam naa li ñuy des si minute bëriwul mais quand même danañ wax ne aspect bi nga xam ne bii moom la ñu bëri jox ko ne aspect politique bi nga xam ne bii moom moo ci am xaw ma ndax loolu la dëgg-dëgg Modou Ngouraka occasion la pour nga tontu ci quand même ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon ñu bëri dañ ne xëy na mbirum politique la même sax section yi maire yi nga xam ne ñoo fa teewoon mbirum politique la mais boo déggee ñu naan vraiment société bi yéen ak méwut bi ngeen ci am ñu ne dafa politique yi moo tax ñeen ñi teewuñ ci lan nga ci mën a tontu. man li ma ci mën a tontu rek mooy maa ngi am juróom-benn fukki at ak ñaar tey ñi fiy def politique tey yëpp ñu ci gën a bëri mën naa wax ne man maa leen mag Aly Ngouille Ndiaye maa ak moom ñoo bokk école polytechnique mais magam la. bu Thiès maa ko mag te jàmm rek moo dox suñu diggante Samba Ndiobène sama doom la ndax man maay jox Sagari Ndiam baayam kon xam nga su ma bëggoon def politique mën naa def politique bu yàgg loolu dama ko mësul def. non waxuma la yow de société bi non dama bëgg boo ma laajee nga ma déglu ma rek ngir yàlla. moo tax ma ne la man bu fekkoon ne société dafay dox politique man du ma ci dugg. ci dugg ko dox. dama lay wax sama bopp dama ne la bu fekkee ne société bi day dox politique man du ma ci dugg dama amul jot boobu. amoo joti politique. déedéet waaw te am naa yaakaar ne kii ko sos aussi walla mu am xalaat bi ñuy toogee ñuy wax. ñun li ñuy bëgg Afrique ëpp na politique politicienne yi ñi di def yenn ñi di ko yemale ci ay Jolof wala di ko yemale ay Sénégal wax bi bu mu commencé ci dëkk ci commencement bi li nga doon wax loolu bu fekkee politique boobu mooy politique développement nit ñi créer ñu am ndox ñu jàng ñu faju ñu génn ci egg bi di dem nii di nag yi di dee ci àll bi amuñu soow amuñu usine soow amuñu usine ripaas yu baax xale yi jàng nañu wala seen njàng baaxul ñi ñaa ngi dee ci géej gi di dee ci àll bi bu fekkee loolu mooy politique ñun loolu politique boobu la ñuy def ndax ñu génn ci naqar bi ñu nekk ak li ñu nekk ci Afrique mais politique pour ay parti wala yooyu ñun passé nañ foofu.
justement parce que tudd nga sax ñaari ministres yi xaw ma lu tax sax nga tudd leen dëgg-dëgg muy Aly Ngouille Ndiaye ak Samba Ndiobène Ka dem ngeen seeti Aly Ngouille Ndiaye mais am na ñu fort ci yow bay ne fi ñu toll nii Samba Ndiobène bokk nañ ci war a teew lu tax teewu fa mu jur coow ñuy jàpp ne politique la moo tax xëy na moom ak ñu mu gëm ci wàllu politique kenn tegu sa tànk. loolu da ngay dem nga laaj ko nga laaj ko lan moo tax teewul foofu. waaw mais yéen li ngeen waroon def pour mu teew fa def ngeen ko. waaw li ñu waroon def pour mu teew fa def nañ ko ndax bi ñuy jàppee bés bi man xam naa ne moom bokk na ci ñi tax ñu toxal bés bi dañ ko jëkkoon jàpp ñu toxal ko ndax dafa jege woon journée élevage bu mu jegee journée élevage moom ñu déggoo ak moom ne dañ koy toxal ndax journée élevage bi mën a gën a réussir te ñu jàpp ci aussi def li ñu mën mobiliser sous du mel SAS pour journée élevage bi mën a réussir. seen teewaay ki gisoon naa ko fa moom. mu ne. ma ne seen teewaay gisoon naa ko ci journée nationale de l'élevage. j'espère bien gisoon nga ko parce que. xëy na loolu yóbbu leen foofu wala da ngeen demoon ci turu société bi wala sous-domaine. nee naa la sous-domaine SAS ci tur sous-domaine SAS nga may poser question. ci tur boobu laay répondre ok. en temps mais seen dem ci journée de l'élevage yaa ko tudd léegi. man maa ko tudd ma ne la suy dem ci journée de l'élevage sous-domaine SAS était représenté par son président Ngadiel Ka mu ngi woon foofu ci suba ba ci ngoon ak ñeneen ñi nga xam ne ñun ñoo leen mobiliser yóbbu leen foofu am na ñi nga xam ne même bu société bi amul woon ñun dañuy dem foofu ndax journée élevage ñun ay éleveurs lañ ci la ñu bokk waaw ci la ñu bokk mais pour wax la ne rek ñun toog nañu waxtaan ne nan la ñuy organiser pour journée bi gën a réussir tey def nañ ci liñ ci war a def loolu détail yooyu duma ci dugg. mais li mu war a ñëwoon moom li mu waroon a teew li nga xam ne mooy seen ndaje mi wax ngeen ko Samba Ndiobène moo ñëwul. loolu wax na aucune explication peut-être. je n'entre pas dans ces détails là c'est clair ok bu fekkee ne am na loo ciy laaj dama nga laaj ko ok. mais li gën a am solo mooy yéen li ngeen waroon def kam def nga parce que woo ngeen ñëpp. c'est une répétition parce que bu ñu wootee ngay naa ko bu wootee même bu xanaa ministre bu fekkee ne ministre la sax xanaa moom balaa muy nekk ministre xanaa sàmm la xanaa doomu Jolof la mu war a muy ñëw wuyu ci loolu defe naa comme nii ñeneen ñi ñëwee am na nag ñuy joxe ay ngànt am na ñu joxewul ngànt mais loolu man vraiment réponse yooyu ci wax boobu man daf ma intéressé wul sax. mais seetee woon Aly Ngouille bi tamit def ngeen ko quand même. Aly Ngouille dafa yor benn ferme pilote bu xam ne bu baax la dañ ko doon dégg. nekk Kilimbu. waaw man demuma jour boobu mais président moom tàggu na ma ne ma man de li muy dégg ñuy wax tool boobu il faut ma dem ma xooli ko ma ne ko comme ñun dañuy dox ci defar ay tool yu mel noonu bu amee ñenn ñuy jiitu de war nga dem nga xool nga xam ndax li ñuy wax nekk na wala nekkul mu dem fa bu ma ko woowee laaj ko mu ne man lii yaakaar lu ma ne yu mel nii am na Sénégal lii dañ ko war a gaawante def yu bëri yu mel nii loolu dama ko yóbboon foofu ci li ma xam man waaw te gis na li nga xam ne noonu la bëggoon gis te mu ngi taxaw ci tànkam sax ne incha allahu ci semaine bii sax man war naa dem mission ci dëkkam pour defar ferme sax bu gën a mag boobu incha allah pour ñu commencer pour wañ nit ñi ne loolu lañ ñu dañuy liggéey dafa ñu gis ay yeneen affaire mooy Belel dëkkam. waaw Belel am na fa 350 hectares am na fa 35 hectares yoo xam ne dañ ko clôturer ba pare am na fa ñaari forage man nee naa ko projet yi ñuy jëkk a liggéey nañu dem foofu xam nga lu ñu koy waxee ci wolof comme ñu ngi naan ñun ñu ngi ci ñu fekk ñu ci. nekk fekk ñu bay sa wóomi taal. nañu fekk ci waar bi daal. waaw foofu loolu dafa am solo li nga leeral Mody Ngoura xëy na yow jàpp nga ne boo defee service militaire yenn yi xëy na yenn détails mais dafa am solo ki nga xam ne kii mi ngi ñuy déglu xëy na ñoo toog di wax tey mais ki nga xam ne kii moo ngi ñuy déglu moo di ne xëy na dem ngeen tool Aly Ngouille kat te daanaka ay fan rek lañ ci teg ngeen organiser affaire bi Samba Ndiobène bu ñu wax wàllu élevage dara waru ko mën a téye ba mu warta ba da ñëw normalement loolu yëpp gisuñ ko fa mais tiiri ngeen ci ay leçons. man li ma la mën a wax rek moom mooy suma service militaire bi ngay tudd moom bi ma ko fàtte yàgg na. am na beneen service bu gën a am importance mooy doomu Jolof bu fekkee ne dañu bëgg nit ñi am jàmm te ñuy def politique te bokkuñu fi ñu féete warul nekk animosité xam nga animosité mooy lan mooy ñu mel ni xaj ak muus man loolu d'accorduma ci loolu gisoon nañ fi jubooka ak kii Daouda yal na ne yàlla xare àjjana dewoon nañ fi kii nekk fii kii nekk fële bu dimanche jotee boo demee kër Daouda nga fekk foofu juboo ñuy naan ataay di waxtaan mais nit ñi noonu lay mel
mais politique mu ngi mel ni politique bi moom moo leen gënal seen lépp gënal leen seen adduna gënal leen seen àllaaxira gënal seen lépp ba nit ñi boo tudd nit sax nit ki bëgg a xaru mais loolu mooy lan lu ko fi jar man yaakaar naa ñoom ñëpp doomu Jolof lañu war nañ di mën a toog di waxtaan bu fekkee ne Jolof moo tax ñu jóg bu fekkee Sénégal moo tax ñu jóg ñoom ak ñoom maître Ka ak ñeneen xale yi tey bari nañu ñoom yoo xam ne ñu ngi yëngatu ci politique di jóg am nañ foofu ay. moom ñëwoon na sax moom. maître Ka ñëw na am nañ fa ay député am nañ fa ay maire mais ñooñu ñëpp ensemble dañuy war a joxe le bon exemple. est-ce que moo tax kon seen discours bi nga jël def discours tudd benn homme politique exprès la ko defoon wala. man mënuma la wax ci discours nga jël ndax discours bi wanuma ko waaw loolu da ngay dem nga laaj ko nga jël moom moo xam lan moo tax mu wax li mu wax ak ki mu woo ak ki mu woowul waaw man nee naa la loolu bu ma dugal ci façon yooyu. alors mais maire yi nga xam ne da ngeen leen invité ngeen les 19 maires bon comme ci Jolof laay wax rek nag xam naa ne yeneen maires yi peut-être mais maires yi ngeen woo ay maires politique lañ te ngeen société bi politique wul mbaa loolu tamit du xaw. xanaa juddu moo gën a fort politique. waaw juddu kay moo gën a fort moom. jeex na bu fekkee ne juddu moo gën a fort politique bokk Jolof gën a fort politique. nekk nit innama aade gën a fort politique man bu mu ma tuddal politique. mais maire yëpp woo ngeen leen ci mbir mi à part Birame Sène xëy na xaw ma ndax yëg na ko déet Birame Ba ñoom Gori Ba ñoom. amul kenn ku ñu woowul ci Sénégalais yëpp la ñu woo. bi ñu defee ay communiqué amul ay communiqué individuel pour wax Samba wala Demba na nga ñëw nii non loolu bu fekkee ne politique mooy wootee noonu ñun bi ñuy woo dañuy woo képp kuy sàmm. képp kuy béy képp kuy napp loolu la ñuy woote bu ñuy wootee war nañu ñëpp amul kenn ku ñu woowul ñii bëgg ñëw nañu am na ñu bëgg ñëw mënuñu ñëw ñooñu ñëwuñu ñi nga xam ne bëgguñu ñëwuñu loolu rek la amul leneen. yéen a ngi def la ngeen def da ngeen continuer fàtte ngeen ko ñi teewul tamit seen yoon nekku ci. xam nga ñun suñu président nee na moom amul gestu démb laa mujjee bureau ñuy wax mu ne man awma gestu nee na bu naree def gestu dafay def demi tour dafay tëb tourner comme ni militaire yi di def waaye moom pour di gestu moom loolu dañ koo talul fu mu nekk nii ñun ñu ngi ci suñu création bu ñu paree le 17 ñu clôturer def lii droit wax enregistrer lépp bu ñu paree jëm ci mbiru banque bi en attendant projet pilote yi ñu ngi ci taxaw dessiné naa ci yu bëri calculé naa ci yu bëri man ak suma yeneen lu man kese am na ay techniciens yu ci nekk am na ay juriste am na ay agronome am na ay fiscaliste am na loo xalaat ci nit ñi nga xam ne war nañu mën a téye projet wala programme ñu ngi ci biir ay doomu Jolof ak doomu feneen nag te lu nga xam ne mënuñu ko da nga xam ne ñun dinañ ko mën a wuti bu fekkee dañ koy jënd ñu jënd ko bu fekkee dañuy jël cabinet mu liggéeyal ñu ko ay cabinet bi liggéeyal ñu ko ak fu ñu ko mën a amee incha allah. mais ñi ngeen dugal ci comité bi laa bëgg a wax ne xëy na yéen politique de développement ngeen di def mais am na ñoo xam ne dañoo xool ne pur sang ay politiciens dañ mooy xam maire yi ngeen jël Maram Sall moom xëy na seen diggante weesu na loolu peut-être. nee naa la man aspect bi ngay wax man dama koo gisul dama mosul toppatoo loolu man waaw loolu mënuma ci répondre waaw man daal xam naa ne li ku ci nekk ci comité yi may liggéey xam-xamam ak bëgg-bëggam nekk ci biir moo tax mu dugg ci biir du leneen. du mbirum politique daal moo ko lal du politique de développement pour conclure. ma ne développement moo ñu tax a jóg te moom la ñuy dox waaw man loolu moo ma yëkkati te xam naa ne ñi nekk ci biir ñi nga xam ne waxtaan naa si ak ñoom ku ma nëbbul daal xam naa ne loolu ngay dox man mënuma xam lu nekk ci lu nëbb nag mais li ma wóor mooy président bi ma waxal ak ñi nekk ci comité bi ñun bu ñuy waxee bu terme politique bu ci commencé bëgg dugg sax vraiment daf ñuy décourager ndax bëgguñu nit ñi yàq li ñuy dox. section yi ngeen jël quand même ma laajaat ko moo di wax dëgg yàlla ay niti politique lañu parce que ay maire bu ngeen leen jiitalee niti politique lañu koy loolu koy laa bëgg. mais sëñ bi kuy dugg ci biir kër nag boo duggee ci kër nga nuyu borom kër gi parce que Sénégal bu leen yaakaar ne ku nekk da ngay def lu la neex dafa structuré Sénégal loo ko bañ boo ñëwee am na président de la République n'est-ce pas président de la République am na ay gouverneur dafa am ay département mu am ay maire ñoom ñoo uuf démembrement territorial bi nu mu mel mu am ay quartier ak ay chef de quartier boo ñëwee te jaaroo ci ñooñu man dama yaakaar ne dangaa yab sénégalais yi parce que loolu nag moom mooy bañ a xam sa bopp
waaw. très bien xam naa ñu gërëm la tolluwaayu réew mi yaa ngi wax ci wàllu emploi des jeunes ci li ngeen nekk nii xam naa ne bu ngeen ko motalee incha allah danañ ci gis ay emploi des jeunes wax nga ko jeunes yi nga xam ni ñi ngi dem bitim réew jaar ci géej gi ñii di ñàkk seen bakkan loolu lépp problème la mais en tant que ingénieur polytechnicien génie civil vraiment boo tollee foo xam ne fi ñu ngi wax ci wàllu tali yi xëy na dafa des wala surfacturation yi ci am ndax yow gis-gis bu ngay am. loolu peut-être am na ay tali yu mel noonu am na ay tali yu melul noonu loolu kenn mënu ko généraliser loolu lii nekk ci société commerciale tiitali moo nekk ci gerte gi moo nekk ci yàpp moo nekk ci soow moo nekk ci fu nekk loolu kenn du ay loo xam ne mën nañ ko généraliser je pense que ce n'est pas le moment pour faire débat bu mel noonu ndax loolu da ngay am un cas concret nga ñëw nga ne ma tali bii boo indee tali bii nga indi plan yi teg nga indi facture bi teg ñu càmbar ko ma wax la fii bëri na fii tuuti na mais façon générale nii loolu kenn du affaire technique kenn du ko réglé noonu. autoroute Ila Touba bi am na rentabilité ci Sénégal. man maa ngi koy tuddee Ila Jolof Ila Ranérou parce que fi mu nekk nii bu fekkee développement la ñuy wax kuy dem Jolof kuy dem Ranérou di dem ba ay booru Bakel boo jaaree Touba fii li ngay gagné ci temps kenn xamul lu mu toll. te ñu ngi ñaan yàlla ñu guddal ko mu continuer rek di dem bu demee ba foofu yàlla nañu am Ila Kédougou yàlla nañu am Ila Tamba Ila Bakel continuer ba Ila Éthiopie pourquoi pas loolu moom mooy développement il faut que mu am ay tëli yoo xam ne nit ñi dañuy sawar di voyager mu bañ a mel ni comme tali Louga Daara bi wala mu bañ a mel ni comme tali Louga Kër Momar Sarr yi nga xam ne booy dem di xalaat fan nga jëm yow sax da nga naan ndax man dinaa egg wala ndax du ma dem nga xool tali yi nga xam ne war na am yeneen mais xoolal Momar Sarr jaar Lobbudu continuer ba Louga Colli moom mooy axe est ouest bi ak axe nord sud ay Ndioum Labgal yooyu da ko jëlee chaque 50 kilomètres au moins nga mën a am benn tali bu jëlee bopp dem ba genn mais loolu de moom moo fi manqué loolu moo tax. priorité nga ko jàppee ne am na leen xëy na lu gën a priorité fi mu toll nii ay tali wala ci priorité nga ko jàppee yow. xam nga Sénégal lii nit ñi di wax naan benn màggat mos na dem di faju ñu ne ko lan moo la jot mu ne lépp mooy métti léegi lépp mooy métti seulement il faut am foo jaar boo xoolee priorité tey ndox mën na ci bokk ci priorité gën a rëy. bu fekkee ne élevage bi ndox ak suuf si parce que suuf si day gën a tuuti ah nit ñaa ngi gën a bëri taw bi bëriwul dëkk taax yi di gën a rëy donc suuf bi di gën a tuuti te nit ñi koy soxla dañuy gën a bëri donc bu ñu amee suuf léegi foo ñu mën a am ñax parce que ñu ngi naan nit ñi jànguñu waruñu ak yooyu ak tooguñu mais mënuñu toog tànk amuñu ñax boo xam ne dañuy dundal seen jur bu boobaa ñu xool ci jur yi nga xam ne mën nañ leen jëfandikoo di leen ratt bañ leen rendi parce que pël bu fekkee balaa muy jëfandikoo nag rek ñu yóbbu ko daara rendi ko loolu du lu baax fekk mën nañ ko ratt bu ñu ko rattee di ci am liggéey ci sow bi fekk du nekk rattu ñetti weer kese yoo xam ne bu amee lu ëpp ñu tuur ko mu nekk ay usine ak yooyu yu ñu mën a liggéey bu boobaa nit ñi dinañu mën a dëkk bu ñu dëkkee dinañu mën a am courant dinañu mën a jàng ci école yi boo dinañu mën a wër ak dinañu mën a am ay tali yooyu ak yooyu loolu yëpp dañ ko war a organiser ñu ngi xalaat sax ne université yu yoo xam ne dañu ciy jàng ay métiers ak yeneen war na ñu am ay université ci Fuuta am ci Waalo am ci Jolof ñëpp di bañ jóge fële ñëw di ñëw embouteillage Dakar fii Dakar ku jóg rek ñëw jëm Dakar léegi li ñuy bëgg ñun moom mooy exode urbain nit ñi jógee ci taax bi nga xam ne dañu ñëw fii pour liggéey dem fekk liggéey boo xam ne dañu leen ko defar foofu ñu jógee ndax loolu rek moo leen fi indi nag wut reer ak dépense rek moo fi indi nit ñi bu reer bi féetee Jolof rek ñëpp dem jëm Jolof incha allah. jërëjëf waxtu yi jeex na moo di Ngoura Ka amoon nañu mbégte vraiment dalal la ndax xëy na yu bëri am nañu si doon am ay jiixi jaaxa wala amuñu woon lu leen ci leer xëy na leeral nga leen ñu bay la nga tàggu ñi nga xam ne ñu doon déglu ci Ferlo FM Jolof Actu ak Africa 7. waaw di leen baalu àq rek ndax wax dafa yombul bu fekkee li ma wax am na ku mu ci neexul rek wala ku ma ci laal loo xam ne waruma ko def ngeen baal ma àq te di leen wax ne ñun liggéey rek moom la ñu soxla moom moo ñu tax a jóg du nit nag mënul wax ne du juum mais bëgg nañu képp ku ñu bëgg dimbale
mooy bu ñu juumee mu bu ko gisee mu won ñu yoon bi ñu war a jaar. Nous sommes ouverts, nous sommes disponibles te yàlla xam ne ñun askan bi rek moom moo ñu fi tax a nekk te moom la ñuy liggéeyal yeneen yi ñuy wax nag du ñàkk ndax yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam sax daan nañ ko wax lu nekk ba di ko sànni ay xeer ak di toj boppam ak yooyu xam nañ ne loolu ci àdduna lañ ko fekk mais li ñuy ñaan yàlla mooy ñi nga xam ne bokkuñu ci année prochaine fekk ñoom comprendre nañu ba ñëw ñu bokk ci biir parce que ñun bañu ñu kenn ñëw képp koo xam ne bëgg nga defar daal bismillah ndax ñii ñun ñoo ko bokk te gannaaw balaa muy gën a baax rek ñi ko seq gën a bëri mu gën a yaatu ndax mu gën a barkeel incha allah. jërëjëf ñu koy gërëm di ko sant bu baax wax dëgg yàlla ci waxtaan wi nga xam ne ni jagleel na ko pencum Jolof mu di Ka ñu gën ko xamee ci Modou Ngoura Ka ingénieur polytechnicien ci wàllu génie civil nekk tamit nag coordonnateur bu société bi ñu duppee Sous-Domaine SAS kon gërëm nañu ko sant nañ ko mbokk yéen itam gërëm leen bu baax ci déglu bi ngeen doon déglu pencum Jolof ci Faible FM Jolof Actu ak Africa 7 Dame Ndiaye mu nekkoon ci kàddu gi jàmm.